24 am internet ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di amati mbégte ak kontante jàkkaarloo ak yéen ci la première chaîne citoyenne du Sénégal comme niñ koy faral di defee saa su nekk dañoo daal di amoon benn absence bu xaw a ndaw nag dellu siwaat nañ ci jàmm fas yéene leen indil programme bu doy waar ba ci njëkk mooy suñu émission phare bi nga xamante ne moom mooy yor yor 24 di ci ànd ak yéen du lundi au vendredi fas yéene di waxtaan ak yéen ci lépp luy actualité di leen andil itam li nga xam ne mooy xibaar ya ñu yeewoo ca bés ba ñu koy defee que du lundi au vendredi ngeen daal di am un consultant boo xam ne dañ leen koy daal di dugalal mu waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy actualité ak lépp loo xam ne scope la fii lay xewee ci Sénégal 24 la première chaîne citoyenne du Sénégal. Du ma ci wéet benn yoon nag saa su nekk dama ci ànd ak sama naataango l' adorable Djibril Taye moom laa ci àndal saa su nekk ci bilee émission ma bàyyi ko nag mu daal di dugg ko Fatou waxee sama naataango itam yor yor 24 fii lay xewee fii ci Sénégal 24 du lundi au vendredi saa yu 10h jotee rek jàpp leen ngeen resté scotché ci seen télévision Sénégal 24 ñu nar fi itam ñëw rek jukkil leen fi lépp luy xibaar dinaa fi teew su boobaa ñëw ci li nga xamante ni rek moom moo fi nekk comme xibaar ci revue des titres actualité politique société éducation lépp rek dinañ ko andi fii ma ànd si ak Fatou ñu daal di koy rek faram fàcc waaye tamit dinañ si wet benn yoon ndax kat te saa su ne rek dinañ ànd ak itam suñu benn invité daal di ko fiy ënd rek moom itam mu ànd ak ñun ci faram fàcc lépp li nga xamante ni rek actualité la ci réewum Sénégal mu ngi noonu. Donc yéen ñi nga xamante ni si yéen ay safoo rek seen chaîne bi di la chaîne citoyenne resté scotché. Nag fii lay xewee ci studio Mam Lees Camara fii la ñu fas yéene di jàkkaarloog yéen suba gu ne defar seen journée jusqu'au soir du ngeen namm dara ci lépp luy actualité jaa ngeen jëf.